yow mi nga xam ne yaay seetaan Wilane TV ngir gën a am bépp information bu tukkee ci Wilane TV da ngay bës cloche bi nga abonné pour que lépp loo nga xam ne que émission la wala ay direct yu ñuy def ci Wilane TV nga mën koo jot en temps réel jërë ngeen jëf. Wilane TV la voix des sages. di rakk ci alxaaji Dut Kenn Mbay te ñun ko ñu xam-xam ne alxaaji Ahmad Kenn Mbay moo ñu defal lépp donc kon soxna si ñu ngi lay ziar Mbay. waaw ñu ngi lay ziar yow tam di la delloo ziar bu baax. li ma lay njëkk a laajoo ban témoignage ngay def sa mag alxaaji Ahmad Kenn Mbay. waa Ahmadou Kenn Mbay moom yomb naa def témoignage ci moom ndax nag suñ baay ba alaaji Mbay doon da dafa liggéey sëñ Babacar yàlla yi sëñ Babacar ñëw nag fay alaaji Mbay doon da li mu ko liggéeyal ndax boo xoolee xalxuus rek sànq damay ñëw rom benn meer mu taxaw daal ni maa ngi ci xabru alaaji Mbay doon da ma ree daal ni billaay Mbay doon da fay mënatu la fay sëñ Babacar lu mu ko defaloon fay na ko bor bi ndax xalxuus ni mu réyee ku ne tëdd fa maire bi taxaw naa maa ngi ci armeel Mbay doon da waaw mu xaddam bu limee day juum ñëpp a tëdd bari na waa ñëpp tëdd fa mais sëñ Babacar moo ko fayee lool alxaaj Dut Kenn Mbay nag ñëw rek nag jël li baayam yoroon rek. Dut Kenn bu nekk ci programme yu tukki dem ak ñëw macha allah ak coono yi en tant que jigéen ak càmmiñam dafa am benn ñeewante buy dox ci moom ban ñeewante mooy dox sa diggante ak Dut Kenn Mbay. waa yërëm ko rek waaye bu xoolee li suñ baay daan daj dinañ xam ne lépp tarbiya sëñ Babacar la rek waaye lu mu sonn boo ko nee kar wala nga vocal ko wala message bu yewoo bu koy liir dina woo téléphone mu am yëgti ay jigéenam nag macha allah am yëgti taaliba sëñ Babacar moom ñëpp la bëgg Ahmadou Kenn Mbay gudd fan rek lañ koy ñaana ak magam ju baax ji Xalifa Mbay ndax Mbay doon da daa séddale këram nag Xalifa Mbay nag nekk ci firi bi ku ne xam na ne xam-xamam macha allah tiitaroo wu ko tawane wu ko fu mu nekk macha allah ñëpp kontaan yàlla tamit sédd alxaaj Dut Kenn Mbay wayi mu ànd ceeg rakkam ju baax Cheikh Ahmed Tidiane ak Pape Malick Mbay ñu di leen ñaanal rek ñu sët seen baay ba aw fan te desa barke ba bis bii nag mi ngi nii ci def rek xeeb nan kon Kala Mbay yéen a ngi koy jàppale bu baax ci waañ wi waaye ban témoignage ngeen jox sëñ Moustapha Lamine mi nga xam ne waajuram bi mu fi nekkee ba léegi jóge fi mu ngi taxaw ci waañ wi taxaw ci lépp. waaw sëñ Moustapha nag moom bu ngeen di wax sax bu ñuy wax ci moom suñu yaram day daw ndax dañ koy ñaan gudd fan gu ànd ak wér rek kër maamam ji mu toog jàppalee ko ay magam nag ñoom ñëpp la jàppale ku mu toogal fii magam a tax mu toog fi yor ko sëñ Babacar di ko doxal dañ ko ñaan gudd fan gu ànd ak wér rek ndax yéene na ci kër maamam ci lim ci yéene yàlla na ko yàlla mottali gudd fan rek lan koy ñaanal bis bii yàlla na ko yàggatee moo ki magam te lu mu def ay magam la ko defal. lan ngay mujjee ñaanal sa mag alaaji Dut Kenn Mbay. gudd fan gu ànd ak wér rek lan koy ñaanal service bi yàgg ci loxo moog ay rakkam ak magam ju baax ji Xalifa Mbay ñu. wallaay kontaan nañ gudd fan gu ànd ak wér di leen ñaanal nag waa Wilane TV. yéen kay ñu ngi leen di ñaanal Wilane TV ca kaw ca kanam rek macha allah. yow mi nga xam ne yaay seetaan Wilane TV ngir gën a am bépp information bu tukkee ci Wilane TV da ngay bës cloche bi nga abonné pour que lépp loo nga xam ne que émission la wala ay direct yu ñuy def ci Wilane TV nga mën koo jot en temps réel jërë ngeen jëf. Wilane TV la voix des sages.